xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Abdou Karim Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci problème yuy jaar ci diggante moom ak militant wu waa parti bi di Pastef te ne ñooñee dañuy dëkk di ko sosal si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne ñetti weer ci ginnaaw ñi bokk ci waa parti bii di Pastef dañ ko doon sosal di wax que ne dafa jot xaalis bu bëri bu bàyyeekoo ci Barthélémy Dias léegi akub milliardaire la waaye ne ginnaaw bañ jege see tabaski ci réewu Sénégal ne partisan Pastef yooyee ñoom ñooy tàmbalewaat di wax que ne Abdou Karim xurum xaq ñàkk mën a jënd xar moom moo sabab muy toog ci plateau yi di yëkk lu mel ni xeme nguur gu bees gi ngir ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi nee nag si li ni mel képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne waa parti bii di Pastef sos rek lañ daal di mën ndax ne ñooñee dañuy wax lii tey suba ñu daal di wax leneen kàddu yooyee kii di Abdou Karim Gueye daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kookee kàddu yu mu yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne Abdou Karim Gueye ne kàddu yooyee nga xam ne da koy dégg si moom fu mu ko daal di liiree du fenn fudut ci ay commentaires yi nga xam ne da koy liir ginnaaw bu amalee émission ba noppi li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Abdou Karim Gueye dafa limité wu carrément ndax akub parti politique balaa nga ko daal di song xanaa parti boobee daa war a daal di fësal akub communiqué daal di àddu ci yow wala ay voix autorisées daal di àddu jëmale ko ci yow waaye nga daal di lire akub commentaire daal di sukkandiku ci commentaire boobee daal di song akub parti politique bi nga xam ne ñooñee di amal commentaire yi ñoom amuñ benn voix autorisée par rapport ak parti politique boobee. te tamit kii di Abdou Karim xurum xaq képp ku seetlu argumentaire yu muy jël di ko jëmale ci parti bii di Pastef di nga gis que ne kookee ay commentaire lay jëfandikoo ndax kii di Abdou Karim xurum xaq ginnaaw ba mu fi feebaree ba waa parti bii di Pastef daal di ko yóbbu bitim réew mu daal di fay faju lu ko métti woon ne ay commentaire dañ ko ci doon saaga ne ko ba nga bëggee dee waa parti bii di Pastef ñoo la yóbbu woon fee ca Allemagne nga daal di faju nee nag li ni mel da ko daal di métti te loolu la gën a regretté te fu mu sukkandiku ba wax li ni mel moom mooy ay commentaires yi nga xam ne ay benn ci parti bii di Pastef ñoom ñoo koy daal di àddu te loolee engagé wul parti bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.